sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما صلاة وسلام وبركة تقود بها لشيخ الخديم القائل سلالي إلى الجنات باح توسعت وكلي ومالي شان حام مستسس mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana moo leen di nuyu te di leen siyaare di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom subhanahu wa taala guddal aw fanam yokku kàttanam ba mu mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal xaadimu rasul te mu ànd kook mbooleem jabootug Sëriñ Tuubaa gépp mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi ak taalibe yi di siyaare bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñooy topp jataayi sëriñ bi di jaajëfal sëriñ Mouhamadou Ngom ñing ci liggéey bu am solo bi nga xam ne daf ko joyal jëme ko ci Cheikhul Xadim bismillahir rahmanir rahim sëriñ Fadilu Mbàkke radiyallahu taala anhu waa ndongu ba ñu ko fa defalee ab néeg mu ñëw di ko sanc ba mu ñëwee ba toog ca toogu ba nit ñi jooy ba mu yàgg sëriñ Maxtaar Si radiyallahu taala anhu ne ku baax ki nee na woon sëriñ Fadilu radiyallahu taala anhu ne wax ji am na ak rax na ñépp noppi waay sëriñ Maxtaar Si radiyallahu taala anhu ne am na bis sëriñ Tuuba qaadalahu allahu maxtaaralahu woo sëriñ Muhammadul Habib Mbakke jox ko ab jukki ne ko Muudu Habib jukki bi sama borom subhanahu wa taala nee na bala ma julli timis na nga ko bind maas ko li nga ci war a def lépp nga def ko ci ne ko mbind mi nag benn satar gi day xonq ba ca des ñuul booba sëriñ Muhammadul Habib radiyallahu taala anhu moo gënoon a gaaw ci bindkat yi ba mu ko joxee mu tàmbuli di bind ba tisbaar jot sëriñ Tuuba qaadalahu allahu maxtaaralahu yónni ndaw ne ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi waaj muy bind ba ñuy noddu takkusaan sëriñ Tuuba qaadalahu allahu maxtaaralahu yónni waat ndaw ne ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi so mu dem ba mu yàgg jant bi lang
maanaam di suufe di waaja so sëriñ tuuba qaadalahu allahumma xtaaralahu yónni wat ndaw ne ko neel muhammadul habib jant baa ngi so sëriñ muhammadul habib téye ndaw loola ba am kuy bëgga noddu timis sëriñ tuuba qaadalahu allahumma xtaaralahu ne ko négal ba ñu jox la ndigal daldi yónniwaat leneen ndaw ba mu ñëwee sëriñ muudu xabibu mbakke radiyallahu taala anhu jël la mu weesu ca mbind ma jox ko ndaw lu njëkk la jël daaja jox ko ndaw lu mujj la téye la ca des di bind akamaas jëm ci sëriñ tuuba qaadalahu allahumma xtaaralahu waaye ba muy yëgsi lay tollu ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wasalaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin sëriñ tuuba qaadalahu allahumma xtaaralahu wax sëriñ malik njaay ne ko waxal fere yi ne leen dama leen a soxla ba ñu jullee ba sëlmal sëriñ bi ne ana fere yi ñi ngi fi ñu ne ko ñi julli si woon ndey ñi ngi fi sëriñ bi daldi seet mbind ma maanaam sëriñ tuuba qaadalahu allahumma xtaaralahu bu daan seet am mbind du ko ubbi di xool li ci ëpp day jël téere bi teg ci noppam su ko defee xaraf ku ci nekkul ne ko man xaraf sàngam nii laa waroon a mel barab sàngam itam laa waroon a nekk waaye bi sëriñ tuuba qaadalahu allahumma xtaaralahu diglu déggul wenn xaraf wax dara mu ne muudu xabib sa borom subhanahu wa taala ne na wàcc naa moo ci des daldi fab daldi ne fépp fu ngeen gis lu baax walla lu rafet sama dendub maanaam kaw suuf tuuba ak njaareem ak sama xasiida yi ñoo ko fi andi nun nag àdduna danoo taxuta jóg waaye li mu ni tee jóg lu fi xaj dees na leen ko fi andil sëriñ tuuba qaadalahu allahumma xtaaralahu wax ne bu ëllëgee ba nit ak jinneek malaayika teew sunu borom subhanahu wa taala dana yëkkati sama mbind yi ne ana kan moo wax lii rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ma ne ko maa ko wax mu jàpp sama loxo yóbbu ma fa ko soob ne ma yow ahmadu bamba doo fekke li may defanteeg sama mbindéef yi daldi dellu siwaat yoonu ñaareel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind te mën a bind ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif te mën a bind ñu ne ko ñoo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindéef yi dellu si waat yoonu ñetteel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind te mën a jàng ñu ne ko ñoo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindéef yi dellu si waat yoonu ñeenteel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng waaye daanañu fab seeni alal di ko joxe ñu ne ko ñoo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindéef yi
dellu si waat yoonu juróomeel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng amuñu itam lu ñu joxe waaye daana neex fi ñoom ba jaral leen fanaan fa ñu ne ñoo ngi nii mu ne ñëw leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi wér na lool. sëriñ maxtaar si radiyallahu taala anhu moo doon nettali waaye lu mu wax ba noppi ba ni mu eggee cheikh muhammadul faddilu day wax ca kaw moo ko wax de wallahu aalam. sëriñ muhammadul habib mii doomi maam ceerno ibrahima fatilla mook sëriñ abdul xudus ñoo bokk ndey radiyallahu taala anhuma. wax nañu ne bind na kaamil yu bari ndaka noonu xasiday sëriñ tuuba qaadalahu allahu maxtaaralahu wallahu aalam. sëriñ tuuba qaadalahu allahu maxtaaralahu nee na ku dégg njàngum jësbul xuluub du dégg riirum sawara. siiw na. xasida gi bu nu seetloo xam ne wuute na lool ak xasida yu bari na lu mu andi lool dale ko ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak tudd ay turam akuk ganeem àdduna ak njariñi gàmmu ak melow yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci bindub yaramam. ndaka noonu wax na lu bari ci xare badar tudd na ña fa teewoon. ndaka noonu leeral na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bi muy jóge makka jëm madina. ba tey abrahama bi muy bëgg màbbu kaaba ga ak la ca xew lépp. ba tey leeral na lu bari ci xasida gi lu ko yàlla subhanahu wa taala may ci alquran ak ni mu ko soppe. xasidaak jësbul xuluub nag sëriñ saalihu mbàkke radiyallahu taala anhu nee na jësbul xuluub la ca tega woon du li alaamil xuyub maanaam nekkutoon li alaamil xuyub leneen la waaye taalibe yi ñoo ci teg li alaamil xuyub. waaye sëriñ tuuba xaadalahu allahu maxtaaralahu leneen la ci tegoon. ba tey nee nañu amoon na tarjumaan waaye kenn ci taalibe yi moo ko nëbbu ngir la mu cay ragal. mel na ni am na nettali buy leeral loolu wallahu aalam. sëriñ tuuba qaadalahu allahu maxtaaralahu nee na lii ku ko wax deesu la bindal bàkkaar diirub junney at. mi ngi nii laa ilaha illallah usfi biha amri laa ilaha illallah adxul biha qabri laa ilaha illallah usxilu biha mishaani laa ilaha illallah urdi biha rabbi laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. wér na lool. sëriñ alxaaji mbàkke yal na sunu borom subhanahu wa taala guddal aw fanam yokku kàttanam ba mu mat li mu naa la liggéeyal cheikhul xadim ci feeñal ay waxam ak i mbindam. nee na xam naa daal ku ko wax te fas ko du tàbbi sawara. loolu sëriñ tuuba qaadalahu allahu maxtaaralahu moo ko bind ci laa ilaha illallah
muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wér na lool wallahu a'lam. mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje ëllëg insha allah ngeen di ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Njaay Gànna ci lenn ci jataay yi sëriñ bi. yàlla nañu sëriñ Tuuba xaadalahu allahu maxtaaralahu dimbali te boole ñu ci boppam amin ya rabbal alamin barkeb sëriñ Tuuba. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey